Abubakar xale bi nara ñew waw ku doy war est ce paré ngeen ma wo ko mu ñew xale yu goor yi nak la bëgg ngeen régler non Abubakar xale yu goor yi xolal kérok buñu démé Malibu waw boy bi lu mu wax mais may len mako may ekra mané ko namu ne May mako di joy xale bang joy ci xale bi nara ñew ni aïcha est ce que xam ngeen ki nara ñew ci la 10-0 aïcha 10-0 aïcha attention 10 8 6 5 4 3 2 Astar. Oh, yeah.